هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها دار حبيبي قلوبنا تهواها. 14 septembre 1997 tay di 14 septembre 2020 moudi 23 ans al legui bi nga xamé ni ki di jëm ju tedd gi genn na aduna al legui di mam abdou aziz sidabakh tay nak mën nen wax né mam abdou aziz sidabakh genn na aduna way ba tay mu ngi fi nak fo tourner ci réseaux sociaux yi rek ya nga gis ay photo moudi nitu yalla bo xamné doona liggéey bu mag ci diiné gi waye tamit ci réew mi ba fu tang amone rek mu genn dalalar kelu askan bi bokku ci nek delu wat ci sagom ba tay askan bi diko joy nax du jugge ci xeli ak ci xoli fiñu tollu ni fu réew mi jax so waté askan bi yépp seen xeli delu wat ci dabax malik si kana ñu téllu kaddu mi nga xamné fu nit tollu rek war na ci baye xel waye tamit ñi nga xamné ñoo ngi yëngu ci walu politique bi war nañ ci baye xel réew su ñepp sil maxa kuy om mat mo am réew bu ñepp dé sil maxa ku len di wa mat kenn hôpital su docteur yi tedde mo l'hôpital bu docteur yépp né lacc la bolé ca lafagn lafagn bolé ca sérengal namuy joggé famu nek yeen sérengal mën na joggé ci armoire ba ci pikin kennam ñun ñi ci dënd bow lañu nek di dund lék néna ñun ñi nak gogu dund ci lañu tollu fi mu nek xol yi ag na ci rap ba jakk yi manatul safara juma yi manatu ñu safara kon a'imma yi dootu ñu mëna safara néna xol yi rap nañu ba jakk yi manatu ñu safara néna jaamu yalla yi manatu ñu safara mo kon yi man yi ñi ñi safara maamum yi julit bo xamne dem na ba qala allah dootu dugg xol ba qala rasulullah dootu dugg xol ba kon qala al ulama namuy dugg xol ba mo julit bo xamne yàlla nee na dootu dugg ci xolam rasulullah nee na dootu dugg ci xolam moo kon sëriñ ba nee na nu muy dugg ci xolam yàl na yàlla fóotal boppam xol yi moom mi ko bind bu nee yàlla bind xol yi yàlla ko fóotal boppam yàl na yàlla fóotal boppam xol yi ba mu set yàl na yàlla fóotal boppam xol yi ba mu set doomu aadama ñaar yu tuutee ko seq su bonee bon na su baaxee baax na yàl na yàlla baaxal lépp doomu aadama ñaar yu tuutee ko seq su yooya baaxee baax na su yooya bonee bon na al mar'u bi qalbi bi asgharayhi qalbihi wa lisanihi nee na yéen a dégg ñu ne nit daal ma ngay amee solo ci ñaari way ndaw mi mooy lammiñ wa ak xol ba yal na yàlla rafetal lammiñ wi ak lépp lu ci jóge kon yal na yàlla ayna aadun ayna firaun wa man malaka al arda wa walla wa azal ñoo ñëpp lañ daan xolab di folle dem nañu tey la mi nañu nii dégg na président si mu nekk anamu tey ayna huwal alam juwóole nag seen i mbokk te doole ji leen yàlla dénk ngeen di ci def lu baax bu leen ko xeex doole du xeex doole des ci yërim waxatuma la doole yàlla te man zalama ibadallahi kana allahu xasmahu yowma alqiyamati la mi nañu nii génn na këram tey junniyaag chef ba mu daan toogak jóg adduna yëpp di dégloog jeex na dara amatul tey lu dul ñeent fukki lexlaas ak benn ak di ko yaakaaral njëgal ci yàlla di ko ñaanal góor góor lu leen adduna du kër adduna du kër adduna du kër teranga yi leen yàlla jox bu leen ko walbatiku def ko gannaay di ko xeexe seen i morom waxatuma laa fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk te mu war la ëllëg dees di roj ci doole ji ni ki lamin nga ñëw tëdd di dootoo man dara say bokk duñ la waxal lu baax dara jaru kullu nafsin za'iqatul mawti kullu shay'in halikun illa wajha kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram nañu jaamu yàlla te bàyyi parparloo bi te bàyyi po bi te jéem a xam lu yàlla xam nañu koy jaamoo waaye di dugg ak di génn te dëral sa lammiñ te kenn signéwu la permis nga sëgg ci deru gor yi soo lëggee daa dajeeg koo xam ne fii avocat du fa jariñ dara kenn rek la mooy président ba mooy juge ba mooy avocat ba mooy procureur ba dëgg moo koy avocat dëgg ngay layoon te yàlla ba mu xam ne kii mooy avocat bi gagnant mu ne bay na la dëgg de nañ jaamu yàlla te bàyyi pom yi te bàyyi kattan yi ñuy dénk
nit ñu fab ko jox ñu di seen dooley bopp yàlla baaxee leen jiital leen suñu kanam ñu fab doole yi jox leen ñu walba ci ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam yàlla yi du dëgg jaamu leen yàlla. Si Malick kàddu yi wër na te leer na xanaa di waxaat askan bi rek ñu déglu ko te di ko jëfee fi ñu toll di ñaan suñu borom bi tabaraka taala mu yokk leer. دار حبيبي قلوبنا تهواها فالعين قرت عندما نظرت لها واستبشرت فرحا بما آتاها.